asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. ñu ngi nuyu bokk fi teew yépp ak ñi ñuy teewlu fu nu mën a nekk ci àddina ci turu Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall waaye di jottali ab nuyoo akub ziar mu jaar ci Cheikh Modou Bachir mii toog te jox nu ndigal jox nu kàddu ngir nu wax jëm ci sangam ba Cheikh Modou Muntaxa ñu ñaan sunu borom yàggal ak dundam te wéral ay cëram yéene ji mu am ci liggéeyu Sëñ Tuubaa mu def ci lu kawe njort te ànd kook murit yépp di jottali nuyoob sëriñ bi akub ziaram mu jóom ci mboolem njabootug Sëñ Tuubaa gi ak mboolem ñi nga xam ne ñoo teew fii di ay kilifa te sëriñ bi dénk leen liggéey bu màgg bi nga xam ne amuñu lul moom ñu nekk ci ni ko sëriñ Fallu waxe waajal bis bi saa su ne bu nu ci bàyyikoo rek tàmbaliwaat di ko waajal muy bis bi nga xam ne mooy bisu fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar te sëriñ Tuubaa wax ni lépp lu mu am rek ci bis bi la ko suñu borom defal sëriñ bi di ci ndokkeel ñëpp di ci sant bu baax ci tawféex gi nu suñu borom defal nu fekkewaat ko nekk ci waajtaay yi di am yaakaar suñu borom bàyyi nu fi ba nu àgg sa bis ba te jëfe ko ni nga xam ne noonu la ko sëriñ Tuubaa bëggee digal leen ko noona li nga xam ne mooy kàddu yi nga xam ne moo bàyyikoo nag ci sëriñ Amdi Fall di jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne mi ngi koy wax ci turu mboolem njaboot gi mu jiite di njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall gannaaw ba mu jottalee ay cant ak i ngërëm ak i ñaan mu jëm ci Cheikh Modou Muntaxa ak njabootug boppam gi di njabootug Sëñ Tuubaa nee na mi ngi feddali ak di yeesal pas-pasam akuk taalibeem di yeesal ak jaayanteem ci diggam ak sëriñ bi xam ne moom day nee na li leen fi indi te bàyyi leen fi weesu wut jëfe ndigali sëriñ Tuubaa rek amuñu génn bëgg amuñu lenn lu ñuy teg suñu bët lu ñuy xool lu dul lépp lu sëriñ Tuubaa joxoñ rek wala luy ak bëgg-bëggam loolu yi nag tàbbi na ci ndigal lu yees lii nga xam ne dafay mel ne ñun ñëpp léegi xam nañu ko yëg nañ ko ci biir réew mi ak ci bitim réew muy liggéey bii mu dénkaat njabootug Cheikh Fall muy sàmm warma ji nga xam ne moom la ñu warloo ak sëriñ Touba ak warma ji ñu warloo suñu digg ak dëkk bii di Touba sëriñ bi am ndigal lu mu ci joxe waaye nag tegal nu aw yoon woo xam ne yoon wu leer la bu nuy jaar ngir jëfe ko ngir mën a dajeek ak bëggam sëriñ am di wax ne mi ngi fàttali boppam di fàttali ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba nu xam ne sëriñ Touba day séentu ay gan te gan ñooñu day gan ñu màgg lañ sëriñ bi di wax ne ñun ñi nga xam ne ñoo njabootug Cheikh Rafal nanu bàyyi xel loolu te xam ne bis bi day ñëpp a fiy daje àddina bépp a fiy ñëw kon nanu dellu ànd ak sunu xel àndaat ak dal te it yem ci ndigal ni nan nu ko digale ni ko sëriñ bi waxe saa su ne moom caabi la rek bu ëppee du ubbi bu yéesee du ubbi waaye sëriñ bi di fàttali ñi nga xam ne ñoo dëkk biir Touba nu delluwaat fàttaliku bu baax li nga xam ne moo nu fi indi te bàyyi nu fi sëñ Abdou Lahad ko waxoon mooy liggéeyal sëñ Touba rek sëñ Touba nag ñun li nu ci boole mooy ak jaayante ak moom kenn ku ne da ngaa sukkoon wax ko ne ko loo ma digal ma def loo ma tere ma bàyyi kon nag sëriñ baa ngi bëgg nu sàmmale sëriñ Touba muy Cheikh Modou Muntaxa war ma ji nga xam ne moom la bëgg nu sàmmal ko biir Touba war ma ji nag lim nañ ko du xaj ci jataay bi waaye lépp loo xam ne méngoowul ak digle lislaam lépp loo xam ne méngoowul ak digley sëriñ Touba loolu sëriñ bi wax na nu moytu ko bu ko kenn fekk Touba ñun ñi nga xam ne ñoo fi ne ñii ñëw nan nu fekk ñu jekk mel nanu war a mel doon ay jullit yu mat sëkk doon ay murit yu mat sëkk doon ay taalibe yu mat sëkk yoo xam ne képp ku ñëw da ngay roy fi ñun lu rafet ak lu baax waaye doo fi gis lenn loo xam ne looy xebeeb la wala looy xeeb la waaye sëriñ bi wax ne mi ngi soññ boppam di fàttali boppam di fàttali mboolem ñii di ñëw nga xam ne dañuy bàyyi ko fu ne ci àddina di ñëw ci Touba di ànd ak sëñ Touba bis bii képp kuy ñëw nga bàyyi xel ci ne sëriñ bi day def na yitte lool ci bëgg dëkk bii képp ku fi tàbbi nga mel melokaan woo xam ne dina méngoo ni nga xam ne noonu la sëriñ Touba bëgg nu mel ni bu dee jigéen ñi nanu fexe ba sol yi yëre yu jot sëkk yëre yoo xam ne du yu yaatu la yëre yoo xam ne du doon yu xat sàmmonteeg li nga xam ne mooy digle yi ci bopp yi bu dee góor ñi la melokaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg mooy nu roy mag ñi àndoon ak sëriñ Touba wala suñuy roy ñoo xam ne ña nga dëkk sa àll ba te duñu ay royuwaay kon sëriñ bi nee na kuy ñëw daal
na nga sàmmoonteeg loolu melukaan wu yiw boo xam ne ku la gis xam ne yow taalibe Sëriñ Tuubaa nga. ñu ngi si soññ suñu bopp di soññ ñëpp di am yaakaar si ne ñoom ñëpp danañ ànd tënku si ngir nu dajee ngërëm li nga xam ne moom la ñuy sàkku wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.